jërëjëf gaay yi ñu nuy ñëpp cat ba cat ku lim juum di wax rek ne nuyoo bi ñu ngi koy jël di tàmbalee salaam ñëpp parce que loolu moo nekk suñu tàmbalikaay saa su ne di jël nuyoo bi nag jox ko ren mère mu wasaare ko ci panel bi yëpp waxoon nañ ne dañuy noppalu waaye actualité réew mi defe naa kenn mënu fee noppalu li ko waral nag lu yomb la mooy saa boo jigee au lieu ñu nekk ci lu am fulla am fayda soxal askan wi ñu nekk ci loo xam ne waxi kasaw la wax boo xam ne ay ñaari nit mu lëmbe réew mi nag tey damay tàmbali kàddu yi ma yëkkati woon ba le passé di wax ak kilifa diina dafa am ay kilifa diina yoo xam ne dama jokkook ñoom ñu xamal ma ne ñoom fi mu nekk nii dañoo tàyyi man leen lu tax mu ne ma ñàkk ñoo bañ a wax de ñi ngi wax waaye ki ñuy wax ak faalewu leen déggalu leen toppatoowu leen li ko neex li ko soob lay def te ñoom nag ay kilifa lañ te comme ay kilifa lañ duñu yàqlu seen bopp man leen teewul leen rek wax leen rek ndax nag ku artuwul di nga àtte duñu ay mala moo koy wax démb sama benn xarit ma ne ko bu ñuy dawal ba ñëw ci feu rouge mu rouge dañuy taxaw xaj bu ñëwee feu bi rouge mu romb dem yoonam
kon ñun ñoo d'accord tënk suñu bopp ci ay texte ay loi constitution ne nii la réew mi di doxee lii mooy sart réew mi ñëpp ñu d'accord ci bañ ci d'accordé nag li yiw te jaadu mooy ñi nga xam ne yàlla moo def ñu seppi leen parce que xam nga kenn du tëb ne damay jiite nit par la force daru gënul neex ñu jiital na ne yaay jiitu luy preuve bi mooy ci ay élection ngay dem daw bay bëgg a dee lu la nga dige ko dige ba dige loo dul def dëkk ci pour lan ñu fal la nga jiite boo jiitee nit ñi yërëm leen boo jiitee nit ñi del doxal yoon boo jiitee nit ñi danga am ngor gu toll ni na booy jàkkaarloo ay nit fas yéene jàmmante ak ñoom nga doon un gentleman ay réew mi xool leen boobu ba léegi kaso justice police kaso justice police kaso justice police xam naa ku doon bind téere ci nguuruk Macky Sall chapitre yu baree bari di ko consacré ci ay dossiers yoo xam ne dossier justice la di ko wax na ko li nga tëj ci nit kenn mësu koo tëj du ngóora du ngóora du génie politique aussi golo boo jël jox ko matuwaay yépp mën naa tëj ku ko neex ñun nag li nga xam ne moom lañu gëm fas yéene ko doxale moo di lépp lu am ci réew mi dinañ jéem seeni pexe parce que réew mi bari na nag ay nit ñu am ngor waaye ci fa ñu nekk teg ci tënk leen ba duñ mën a def yenn yi bari na ci lool bu leen foog ne ñun ñii di wax rek ñun ñooy nit ñi am patriotisme yooyu bari na ci trop ñoo xam ne ah yàlla dafa def ñuy jokkook ñoom ñu ñuy wax yu bari naqadi leen ci réew mi la preuve nan lañu mën a toogee ci réew mi système bi lépp lu mu tëgg nekk ci mbedd mi damay tàmbali di massaw waaye takk der yi xamal tax ma leen ni massaw daje naa ceeg yu bari ku ma ci daje boo ma seeralee sa oto di ma laaj ay papier su ma lay jox papier nga ne ma grand sonn nañ billahi sonn nañ lott nañu lool grand waxal ci ñun grand fu nekk ni affaire yi métti na tar na yàlla mi ma tiim xam na ko démb ci mujj laa la wax dañ lay arrêté nga foog ne dañ lay laaj papier nga jox leen papier boo leen jox ba ñu ne waaw grand bi waxal ci affaire bi boog parce que sonn nañ trop lott nañ trop fitna lañ dëkkee saa su ne te lii di xew ci réew mi neexuñu bu nekkoon buñ sañoon réew mi ci jàmm lay nekk li may wax nii démb guddee ci mujj am na ay waay takk der yoo xam ne wax nañ ma ko dama joytul ñu ko kon ma ne leen massa coono xoolal tey ji ñu ngi ci mbedd bi am na ñoo xam ne ci la ñuy yendu fanaan ci soo waxee ñoo ne c'est leur choix d'accord mais damay fàttali ne saa bu ñuy voter budget armée wala budget ministère de l'intérieur musuma dégg dingat ci assemblée nationale dañ koy voter à l'unanimité te moo ne sonn nañ torop moo taxoon tey mën a woon daa ko joytu
leneen ni nag mooy lii mooy lan mbiri Adji Sarr ak lépp li nga xam ne mooy audition yi ci am fexe nañ ba am ko tey sax presse bi traité nañu ko traité nañ ko wax ci lu bari am na presse bu ko ci traité wax nañ ci waxaat ci dama bëgg rek wax ko ci wolof sénégalais bu ne nag moo koy xam nu mu koy déggee nu mu koy jàngatee ak ban prise de position la ciy am parce que ku nekk yaay sa magum bopp parce que waxti ba mu bëree dama ne leen nañu xaar assemblée nationale nekk na ci tànk lever immunité parlementaire Ousmane Sonko nee naa leen Ousmane Sonko moom la concerne ak i avocat am ak i militant waaye ñun lu ñu concerne na ñoo xool mbir yi fan la nekk mais laata mooy ñëw ci PV yi benn par benn damay wax rek ne li jaaxal sénégalais yépp mooy xale bi wax ne Adji Sarr dañ ko violer benn yoon violer ko ñaari yoon violer ko ñetti yoon ba ci ñeenteel bi lay wax am na droit moom wax position waaye li jaaxal sénégalais yépp mooy fan la Adji Sarr nekk jamono yii dama foog ne bu nekkee ne yow dañ laa violer benn yoon yoo ko jibul ñaari yoon yoo ko jibul ñetti yoon yoo ko jibul ñeenteelu yoon te loolu dañ ci ñëw ci PV bi xanaa say mbokk kay ñoo war a jóg taxaw ni ma gisee jëkkëru patronu salon de massage bi jóg taxaw ni ma gisee frère patronu Adji Sarr jóg taxaw ma interviewé ko mu wax li muy wax na xaalis këfu leen waa Adji Sarr na mes na menteñ kenn tegu ko bët ma leen di yëgal fii nag xam nañ fu mu nekk kër gi ko làq xam nañ ko plainte ba ku ko bind xam nañ ko la ca xew yépp xam nañ ko waaye rek damay foog ne man sama xam-xam bu gàtt jigéen bu nekkee ne dañ koo siif ay mbokkam ñooy nekk ci wetam taxawu ko ba mu jeex tàkk waaye nag yow ñu siif la nga def say déclaration plainte baag yooyu plainte bi avocat sax laay wax duma wax avocat loolu yëpp am waaye yow nga ne mes na menteñ réer te war a yóbbu nit ci tribunal ñu ne dañ koy àtte tey ak duñ ko àtte suba dañuy lever immunité parlementaire loolu rek laay laaj ana Adji Sarr ana Adji Sarr ban kër lañ ko làq ak ku ko làq ak lu mu ci jublu ci làq ko xam nga bu ñu defee ñoom seen PV ba pare ana renseigne plainte de mademoiselle Adji Sarr contre honorable député Sonko pour viol et menace de mort fait prévu et réprimé par les articles 292 et code pénal gis nga boo xoolee plainte bi nga xam ne moom la Adji Sarr bind dafa leer da ngay xam ne ku xam droit dëgg moo ko bindal plainte bi ku ko avocat la
way wu bees bi ngeen xam ne moom lañ war a génne aji foo nekk la aji foo nekk rab bi loolu la aji foo nekk génnal ñu gis la parce que dañ la violé mooy dañ laa tooñ génnal ñu gis la parce que ki nga wax ne moo la violé mi ngi fii toog ñuy waajal ba génnal ñu gis la ñu le problème dañ la violé am nga ay preuve ne dañ la violé porté nga plainte entendre nañ la kay génnal ñu gis la ku la làq ak lu tax mu làq la ak lu ci jublu kon ginnaaw ba gendarmerie dégloo ba pare def synthèse audition yi ci enquête bi dañoo def benn poñ bu am solo réflexion sur les faits ñu bind na des constatations et auditions il apparaît un certain nombre de contradictions qu'il convient de relever maanaam ba ñu defee ñoom seen enquête ba déglu li nga xam ne moo jëm lépp ci audition yi seetlu nañ ne am na ay contradiction yu leerul ndaxte plaignante bi la plaignante Adji évoque dans sa plainte un message écrit par le mis en cause lui disant qu'il est arrivé à l'Institut de beauté maanaam Adji Sarr nee na Ousmane Sonko da ko yónnee message na ko mi ngi ñëw ci salon de beauté. À la question de savoir si elle avait toujours le message, elle déclare l'avoir supprimé. Ñu ne ko waaw ana message boobule mu ne dama ko supprimer. mu ne dafa ko supprimer. Gendarmerie nag def na liggéey bu mucc ay def seen liggéey ba mu war mbeng jël procès-verbaux Adji Sarr mi ngi nii day tënk rek duñ dugg ci yenn détails yi ñëw nañ ñu ne ko est-ce que yow yaa bind plainte bii won ko plainte bi mu ne waaw moom Adji Sarr juddu 3/3/2000 Île du Saloum Fatick wax ay mbokkam ne célibataire sans enfant moom moo bind plainte bi 11h44 ñu ne ko est-ce que yaa bind plainte bi mu ne waaw moo bind plainte bi ñu ne ko léegi expliquer ñu lu xew mu ne benn bés Ousmane Sonko dafa ñëw ci cabinet de massage am nee na moom moo ubbi buntu bi yam ci président Ousmane Sonko xàmmee ko nee na Sonko dugg ca cabine ba laaj ñu yenn type de massage la ñuy def mu ne ko dañuy def massage tonifiant sportif 4 mai gommage ak loolu yëpp mu ne mu massé ko ba pare Sonko na ko tonton massage bi pare na mu ne Sonko tontu ko na ko xanaa xàmmee woo ma jigéen ñu bari bëggoon nañ nekk sa place pour massé moo wax loolu de moo tontu ba pare Sonko ne ko boo deful lu ma bëgg ma dàqlu la ci salon de massage bi soo bëggee téye sa liggéey danga may defal li ma bëgg aji mooy nettali de lii mu ne ci loolu nee na amul choix mu summeeku tëdd ci kaw taabal ba séq ak Ousmane Sonko ñu ne ko loolu kañ la woon gendarme yi de mu ne fàtte na ko ñu ne ko est-ce que loolu ba mu amee wax nga ko kenn
mu ne déedéet wax ñu ko kenn xale bu jigéen bu ñu violé ci massage boo xam ne mi ngi ci bam ci biir kër xanaa di nga yuuxu bu nekkee dañ la violé wala nga génn wax ko sa patron mu ne waxu ko kenn mun ñu ne ko est-ce que bés boobu rek la Ousmane Sonko ñëw foofu mu ne déedéet ñëw na ko ñëwati ko ñu ne ko est-ce que saa bu ñëwee dana la forcer pour séq ak yow mu ne waaw lim ay bésam 21 janvier 31 décembre 11 janvier ak timit le 2 février parce que mbir yi xam nga mi ngi am plainte bi mon ñu ne ko est-ce que am na kenn koo xam ne gis na Ousmane Sonko mu dugg wala mu génn mu ne waaw 2 février ku tudd Mama Ba gis na ko ndax sama patron jamono yooyu ma nga woon hôpital waaye xamoon na ne Sonko day ñëw ñu ne ko waaw sa patron exa xamoon na ne Ousmane Sonko day ñëw foofu mu ne waaw xam na ko ñu ne ko est-ce que am nga numéro Ousmane Sonko ñu ne ko est-ce que Ousmane Sonko am na sa numéro film la de ñu ne ko yow est-ce que Ousmane Sonko am na sa numéro mu ne waaw Ousmane Sonko am na sama numéro ñu ne ko est-ce que Ousmane Sonko mas na la contacter mu ne déedéet Ousmane Sonko musuma contacter non il ne l'a jamais fait ñu ne ko est-ce que Ousmane Sonko mas naa tontu téléphone nekk ci biir salon de massage wala mu woote ji mu ne déedéet non il n'est jamais venu avec son téléphone ñu ne ko est-ce que mën nga ñëw wax heure yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon ñëw foofu la mu ne le 2 février Ousmane Sonko 21h la fa ñëw 31 décembre Ousmane Sonko 19h la fa ñëw 21 décembre Ousmane Sonko diggante 14h ak 15h la fa ñëw ñu ne ko est-ce que am nga lenn looy yokk ci li nga wax mu ne dinaa ci yokk ne Ousmane Sonko 21h la ñëw ne am na laissez-passer couvre-feu te tamit damay wax ne saa bu ndën séq daawul protéger wu man dama bëgg rek wax leen li xew après ku nekk nag jàngatal boppam foofu lañ ko njëkk a déglu ñu woowaat ko déglu ko di ko dégluwaat bañ ko woo yépp saa buñ ko woowee suñ ko laajee avocat mu ne soxlawul avocat ñu ne ko yow sa plainte da ngaa bind ne te moom yi fàttaliku leen neen Ousmane Sonko musu ko woo téléphone musu ko wax loolu tax ma ne gendarme yi dañoo aay gendarme ko na ko yow sa plainte bi da ngaa bind ne Ousmane Sonko daf la envoyé un message hier seulement il a envoyé un message écrit disant qu'il allait venir de l'attendre est-ce que mën nga ñoo wan message bi mu ne déedéet message bi du man la ko yónnee mais sama patron la ko yónnee sama patron transfert ma message bi moo ne patron am la ko yónnee transfert mu transfert ñu ne ko waaw ana message boobu mu ne dama supprimer message bi parce que sama mémoire téléphone dafa gaaw a fees ñoo ko message boobu kan nga ko yónnee keneen pour prouver li ngay wax mu ne ko maa ngi ko yónnee sama benn xarit bu tudd Sidi ñu ne ko est-ce que am nga leneen looy yokku ci li nga wax mu ne amul dara ci lu ma yokk ñu ne ko këyit yaa ngi ni mu signé gendarmerie woowaat Adji Sarr na ko kaay ñu déglu la pour mu gën a leer ñu ne ko le 1er février bi ngay wax ba ngay def massage
Ousmane Sonko yak sa benen collègue yéena ko dan massé bu tuddu Aïssata Ba amna wala amul est-ce que da nga ne ko ba ngeen koy massé amul ben instant nga ne Aïssata Ba gennal cabine bi mu ne deug la bañ ko massé ba ci digg bi Sonko moma def signe mané Aïssata Ba gennal ci biti wa ko xamné dañ lay violer kay yow nga am kenn ku mëna tok ci biir kër gi ci biir cabine bi nga xamné duñ la violer loy génné nit ki ci cabine gi déglu leen rek mu ne mom mo ne Aïssata Ba mu génn parce que Sonko moko waxon lool ñu nako wa yow gendarme yi de dañoo taxé nako wa yow nga ne Sonko dalay menacer dalay agresser sexuellement lutax ngay wax sa natango masseuse bu muy génn mu ne Sonko moko def signe nako pour koku génn parce que Sonko daf ko waxon nako li bes bu amé dina la dakk ñu nako wa yow ba nga ñëkke liggéey ci biir fi nga xamné modi institut bi dakkon nañ la fa mu ne dédét mom mo arrêté won ben jour sa ëlëk sa patron bi woowaat ko ñu nako lan nga joté won ak patron bi bam dakk la mu ne dafa am kuma dan massé bama koy massé bis bi ma arrêté koku mer bolé mak patron bi ñu ne ko est-ce que sa patron xamone nañu 2 février bi ngay wax na dañ la violer ba nga porter ci plainte ne Ousmane Sonko day ñew fofu mu ne waaw mom moy wax de parce que après dama bëgg comme film la ngeen xol timit top day am benen épisode mu ne patron bi nako mu ne mom mo tontu ne mu ne waaw patron bi moko waxon nako Ousmane Sonko neena dina ñew lundi waye finalement mardi la ñew ñu nako est ce que am nga lenn loy yok ci li nga wax mu ne dédé ñu nako am keuyit gaay ni signé ñu wo gis nga lolu tax man suñu way tak dari dal leen di wara jaajeufal parce que ñun dañuy liggéey bu muccu ayib nak joxe ko ñu wo Aïssata Ba yéena ngi fatali ko Aïssata Ba moy benen masseuse bi nga xamne mom la nekkaloon ak ca cabine ba ta après mu génné ko cabine ñu laaj ko nako Aïssata mu ne naam ñu nako kañ nga commencé liggéey ci suite beauté mu ne 7 jours la fa liggéey mi ngi tambali le 3 février 2021 ñu nako ba nga fa nekké ba légui ñaata nit nga massa massé mu ne buy lim ba muy bëri ba bëri juróomi client la yi ngeen massé jan la mu ne ah xamé na ci de Ousmane Sonko mais kenn ki xawmako ñu nako ban type de massage Ousmane Sonko def mu ne massage intégral 4 mai ñu nako kan nga nekkolo nak mu ne Adji Sarr la nekkolo nak ñuy massé Ousmane Sonko ñu nako est-ce que yow Ousmane Sonko dafa dess mom kessé ak Adji Sarr ci biir cabine bi mu ne bañu démé ba paré massage bi Adji Sarr ci bopam moné ma gennal bayyi ñu ñun ñaar dégg naa leen nag ñuy wax ñu ne ko est-ce que mas ngaa gis ñaata yoon nga gis Sonko ci institut ba mu ne ma benn yoon boobu laa ko gis Sonko ci télé rek laa ko xamee ñu ne ko est-ce que am nga looy yokk ci lii ñu la entendre mu ne déedéet même jour boobu laa fa jóge man ñibbi sama kër signé gendarme yi loolu doyu leen ba neena leen tey Netflix ngeen am ñu woowaat Aïssata Ba di ko laaj
ñu ne ko xam nga lan moo waral enquête bi mu ne waaw mu ne Aïssata de mu ne gendarmerie dafa am kàddu yu ma yëkkati woon mais dama ko bëgg a gën a leeral fii ngeen xam li ngeen di bind ñu ne ko lan la mu ne je voudrais revenir sur certains faits concernant mon audition le jeudi 4 février mu ne ba ngeen ma toogloo fii yéen gendarme yi 15h30 pour ma def sama confrontation ak Adji Sarr ba ngeen génnee ne ma ñu xaar am na ku góor ku ñuul ku am doole ku àndoon ak Adji Sarr xaw ma nag turam waaye dafa jékk ba si yàgg na ma mama ma ne ko yow noo xamee ne mama laa tudd mu ne ko mas naa wax ak Adji Sarr ci vidéo mu wan ma la moom wax sa tur boobu mu ne ba ma toogee ponkal moomu nag àndoon ak Adji Sarr ci biir bureau bi ne kooku def na ko woon waroo woon génn bala Adji Sarr waxee nga génn ci cabine bi mu ne ko li ngay wax ni man xawma ci dara mu ne ba may def sama confrontation ak Adji Sarr dama ne ko Adji lii lu ko fi jar lu tax ngay def lii mu ne dama ko làkk ci séeréer dama ko làkk ci séeréer na ko Adji lan moo waral lii ak lu jar lii mu ne mu proposé ma mi ngi nii de nama Adji na ma dinaa la expliquer après proposé ma 100 000 francs pour ma dem mu ne ma bañ lànk xaalis boobule mu ne ginnaaw na ba ngeen ma auditionné dama dem man gendarme yi liiralaat ko lépp ne ko signeel mu signé ñu woo gendarmerie woo jëkkëru parce que salon de massage bi ci kër la nekk patron bi fa la dëkk ak jëkkëram ñu woo jëkkëru ki moom salon de massage bi di ko enquête ne ko ñu laaj ko ne ko est-ce que xam nga lu tax ñu lay enquête mu ne waaw ñu ne ko est-ce que soxla nga avocat bu la teewu mu ne déedéet ñu ne ko yow yaay jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye mi moom institut beauté Sud Beauté SPA mu ne waaw ci kër gi le salon de massage bi nekk mu ne Ousmane Sonko naam daana ñëw ci salon de massage bi sunu client la mu ne sama jabar dañ ko hospitalisé woon hôpital Fann ci weeru décembre ndax dafa jur doomu prématuré le 31 décembre 2020 mu ne booba léegi nag Adji Sarr moom moo doon toppatoo wàllu client yi ba muy toppatoo wàllu client yeeg mu ne Ousmane Sonko ñëw na fa naam def fa ay séance de massage mu ne Adji Sarr moom moo ko doon massé waaye moom moo wax de toutefois ci français lay wax après tekki ko toutefois ces derniers jours nous avons remarqué une certaine agitation de Adji qui n'arrêtait pas de me demander où se trouvait Ousmane Sonko. Elle disait que ce dernier se faisait rare, qu'il fallait qu'on l'appelle pour savoir quand est-ce qu'il vient à l'institut. mu ne li ko jaaxaloon saa su nekk Adji Sarr da ko doon wax ne ko waaw tonton ñun da gëj ngeen gis Ousmane Sonko mu ñëw fii pour def ay séance de massage
xawma lu tax mu gëj fi nag mu ne loolu jaaxaloon ko torop lu tax xam nga kuy maasawu kay yow yaa war a dem ba yëg sa yaram ne yow da ngaa sonn da ngaa war a dem maasawu mu ne aji mel ni ku rakkaaju chaque jour mu laaj ko ne ko ana Ousmane Sonko kañ lay ñëw maasawu lu tax ñu war a maasawu gëj ñu fi mu ne ñaari fan laata aji di wax li mu wax ci Ousmane Sonko ñëw na ci moom ne ko dafa ëmb mu ne ko wax aji ku la ëmbal mu ne du ko wax mu ne la veille am na kenn ku góor koo xam ne 1h du matin la nekk di rôder ci quartier bi ci wetu institut bi cet homme rôdait dans le quartier depuis 20 à 21h ce jour-là un homme d'une forte corpulence de teint noir mu ne ma dajeeg moom ñaari yoon lorsque je l'ai croisé par surprise dans la maison ma ne aji kii kan la mu ne sama xarit la fala ci yam mu ne ko sama xarit la fala ci yam te kooku nekk woon lu dul jaabante ci buntu fi nga xam ne moo di salon bi mu ne sa ëllëg sa aji ñëwaat ci man dama waa tonton Ousmane Sonko ba léegi da ñëwul yéen a ngi dégg de ñu mu ne ko Ousmane Sonko ba léegi ñëwul de aji mooy laajte Ousmane Sonko ndax ñëw na wala ñëwul mu ne ci loolu laa laaj aji na ko waa yow lan nga may toppee di ma laajee nii Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko rek mi ngi nii je lui ai alors demandé qu'est-ce qui se passait pour qu'elle s'intéresse autant à la venue de Sonko à l'institut mu ne mu ree ne pat elle a ri et s'est tue mu ne ko xanaa Sonko dalay may xaalis mu ne tontuwul mu ne jour bés bi muy wax ne falan ko violé mooy ñeenteelu yoonu viol bi muy wax mu ne aji ñëw na dugg ci biir chambre am jox ko 50,000 francs ne ko Sonko moo fi jaaroon nee na aji loolu la ko wax mu ne ba Sonko demee elle m'a encore fait signe en me présentant un test de grossesse nee na wane test de grossesse buy confirmer li mu waxoon ma ne ko waa aji ku la ëmbal mu ne du ko wax mu ne aji yéeg ca terrasse ba jël téléphone am di am ku muy wax ak mu ne ma dégg man aji man dëkk dee wax de je l'ai entendu dire kaa leen jël si ma je l'ai entendu venez me prendre mu ne ma ci loolu laa laaj aji na ko waaw kan moo la war a ñëw jël si mu ne benn moto Jakarta moo ko war a jël si ndax loolu la ko yaayam sant ndax ëmb bi mu ëmb nee na ci noonu la aji génnee dem ñu ne ko gendarme yi ñoo xarañ est-ce que dégg nga bruit ci biir kër gi mu ne déedéet lépp dafa na woon selaw ñu ne ba nga ñëwee ba keroog ngay dem est-ce que dégg nga coow ca cabine ba mu ne déedéet ñu ne ko est-ce que Ousmane Sonko ba mu demee seetlu nga ci Adji Sarr benn comportement bu bizarre mu ne déedéet daf ma ñëw jox xaalis je n'ai rien constaté d'inhabituel encore une fois ñu ne ko est-ce que am nga looy yokk ci li ngay wax mu ne ba aji demee Aïssata Ba mooy beneen masseuse ba
nee na ko démb ba Sonko ñëwee fii ci guddi dafa dégg aji di wax ak nit téléphone ne ko kaay jël ci ma gaaw yóbbu ma hôpital ba pare nag mu ne je voudrais signaler que la dernière semaine ayant précédé les dénonciations d'Adji nee na aji laata mu doon def lii yëpp li ko jaaxaloon mooy aji lekkam mi nga doon jóge résidence Mamoun am ko koy livrer ak ay fruits du samay kàddu de kàddu PV yi la ne lii laa am ci li may wax pare ci ñu jëlaat keneen kun war a déglu mu tudd Sidi Ahmed Mbaye Sidi Ahmed Mbaye moo jël ci aji ginnaaw ba affaire yi amee yóbbu gendarme na ko xam nga lu la fi indi mu ne waaw ñu ne ko xam nga Adji Sarr mu ne waaw mu ne ñu ne ko noo ko xamee mu ne Liberté 6 laa ko xamee ci benn sama benn boutique tanta bu dend ak suñu kër ñaari at ñu ne ko est-ce que guddi 2 février 2021 dem nga ci institut beauté bu Adji Sarr mu ne waaw dem naa fa yéen a ngi fàttaliku nit kooku jëkkër ji waxoon na moo daan roode ci buntu këru institut beauté bi moom mii la mu ne effectivement dem naa fa mais dugguma ci biti dama toog ci angle bi toog di xaar ñu ne ko waa yow nan nga mën a def ak couvre-feu bi ba mën a déplacé wu mu ne dama woo sama benn xaritu avocat moo ma mettre en rapport ak benn médecin gars yi gis ngeen film bi foofu moo raw Prison Break moo raw House of Cards moom dem na ci institut beauté bi dafa waroon wax dama woo sama benn xarit avocat wax ji ñëwagul ci kanam la avocat la war a wax waaye dem na dafa woo sama benn xarit avocat nee na kooku moo ko booleeg médecin boobu ko yóbbu ñu ne ko waa yow lan moo nekkoon say tànk foofu mu ne ginnaaw Ousmane Sonko ba mu ñëwee ba dem Adji moo ko woo na ko kaay yóbbu ma hôpital pour ñu defal ma examen médical parce que dañ ko sàkk mu ne waaye nag yàgg na maa wax loolu moo tax jour boobu man maa ko yóbbu hôpital ñu ne ko ban structure de santé nga ko yóbbu mu ne hôpital général bu Grand Yoff qu'est-ce que le médecin vous a dit mu ne médecin bi dafa def ay prélèvement ñu ne ko est-ce que wóor na ne duggoo ci institut bi mu ne waaw duggul ci institut bi ñu ne ko est-ce que am nga looy yokk mu ne déedéet aw ma dara lu may yokk 11h41 suñu armée dañoo xarañ ñoo raw ay Jacques Bauer ñu woowaat ko na ko Sidi Ahmed kaay ñu ne ko est-ce que Adji da la contacté pour wax la ne la Ousmane Sonko day ñëw ci institut bi mardi 2 février 2021 mu ne elle ne savait pas qu'il allait venir mais c'est un jour que normalement Ousmane Sonko devait passer selon son programme habituel mu ne Adji Sarr xamutoon na Sonko dina ñëw waaye jàpp nañu ci programme Sonko war naa jaar ci institut
ñu ne ko yow Adji Sarr ba mu waxee ne dañ koo sàkku nan la wax ne lañ ko sàkkoo mu ne Adji dafa ne ko Ousmane Sonko ñaari fital la yor te dafa ne ko li muy def fii bu mu génn ci biti te da ko doon forcer di ko sàkku saa su ne mu ne ñu ne ko waa yow lu tax ba mu la ko njëkkee wax lu tax ba mu la ko njëkkee wax jëloo say matuwaay pour loolu dak comme Adji sa xarit la mu ne parce qu'on ne voulait pas que les gens pensent que ce sont de fausses accusations xam nga ñeenti viol lañ wax mu ne parce que nee na bëgguñu woon ñu ne c'est de fausses accusations te vie Adji dafa nekkoon en danger ñeenteelu viol ok ñu ne ko waaw yow est-ce que da ngay def politique am déet mu ne man defuma politique waaye am naa papa ju tudd Maodo Malick Mbaye buy jiite leader mouvement gëm sa bopp un mouvement politique bu nekk Benno Bokk Yaakaar non je ne fais pas d'activité politique toutefois mon père Maodo Malick Mbaye est le leader du mouvement gëm sa bopp un mouvement politique affilié à Benno Bokk Yaakaar lii Maodo Malick Mbaye dañ ci tontu xam naa certainement parce que am na lu ma ci yëg parce que am na lu ko ñu ci ñu ne ko ginnaaw yow kan moo xam ci mbir mi dara mu ne kenn ñu ne ko ginnaaw prélèvement yi nga wax est-ce que am na ñenn ñu xam ne Ousmane Sonko day ñëw ci foofu mu ne waaw am na ñu ko xam ñu ne ko yow lan nga séq ak Adji mu ne ay relation fraternelle lañ séq maanaam càmminam la loolu la wax ñu ne waaw lu tax Adji tànn la yow pour mbir mi mu ne yàllaa ko dogal c'est la volonté divine foofu laa ko mën a teg yàllaa dogal Adji tànn ma pour ma ñëw ci institut de beauté ba yóbbu ko ak mbir mi yéen a ngi déglu de ku nekk nag après yaa ciy def sa propre appréciation ñu wax na ko liiral mu liir ñu ne ko signer mu signer ñu woo nag Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom salon de beauté salon de massage salon de beauté la aussi xam naa sax war naa fa dem après ñu gome ma gars yi la situation est compliquée mais bon il faut aussi qu'on mette un peu d'humour Ndeye Khady Ndiaye moom salon bi dañ ko laaj ne ko est-ce que xam nga li la wooyee mu ne waaw ñu ne ko Ndeye Khady Adji Sarr est-ce que sa employé la mu ne waaw mois de novembre 2020 oui depuis le mois de novembre 2020 waaye laata loolu liggéeyoon ak man fukki fan ak juróom ma dàqoon ko mu saraxuma ba ma dellu ci waat ci biir salon bi mais dàqoon naa ko ñu ne ko lu tax nga dàqoon ko mu ne parce que client yu bare dal ko doon jël te xelam ñaawoon njortu ne xanaa lii yamul rek ci massage ñu ne ko ndax xam nga Ousmane Sonko homme politique mu ne waaw xam naa ko bu baax a baax ñu ne ko foo ko xamee mu ne ca institut beauté ba bu leen fréquenté depuis at ñu ne ko Ousmane Sonko bu doon ñëw ci institut bi lan lay laajte mu ne massage tonifiant lañ ko daan defal ñu ne ko kan
moko dan faral di defal Ousmane Sonko mune ca njëlbeen kenn ku jigéen ku tuddoon Fatou moko dan njëkk defal Ousmane Sonko koku après dafa mujjë bayyi ñu remplacer ko dafa mujjë bayyi institut bi def nek ci leneen mune ba mu démé ba légui nak Adji Sarr mom mo doon massé Ousmane Sonko ñu ne ko est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow ya désigné Adji Sarr pour mu koy defal mu ne déedéet musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko mu ne lima seetlu mooy saa bu Sonko sone aji moo doon daw ubbi buntu bi yóbbu ko ci cabine de massage bi ñu ne ko est-ce que am nga numéro Ousmane Sonko mu ne déedéet waaye ndax duma enregistrer je ne sais pas parce que je n'enregistre pas souvent les numéros de mes clients mais am na numéro tel xam nga loolu du lu may wax numéro tel nee naa daal foog naa ñu ne ko ñaata yoon nga waxtaan ak Ousmane Sonko mu ne daal suy fàttali première fois bu Ousmane Sonko ñëwee ci institut bi la toog ak Ousmane Sonko wax ak moom ñu ne ko loolu kañ la mu ne xanaa loolu war naa mat at mu ne waaye ba may wax ak Ousmane Sonko xaw ma sax na moom laa daan wax ñu ne ko Ousmane Sonko est-ce que bind na la message ne la mi ngi ñëw ci institut bi mu ne déedéet fàttalikuwuma loolu benn yoon te yéen a ngi fàttaliku Adji Sarr dafa ne woon Ousmane Sonko dafa bind message patron bi def capture d'image transféré ko moom patron bi fii ne ñu Ousmane Sonko vous écrit des messages avant de venir à votre institut mu ne non je ne m'en rappelle pas ñu ne ko est-ce que mardi 2 février transmettre nga message Adji Sarr pour wax ko na ko Ousmane Sonko ma nga ñëw sa institut bi mu ne déedéet lundi 1er février laa ko envoyé benn message te message boobu du message de Ousmane Sonko benn arabe la te Ousmane Sonko le lendemain lañ fa ñu Ousmane Sonko est venu hier dans notre jeunité mu ne yëguma woon sax loolu yëguma woon sax loolu ndaxte ni ko sama jëkkër waxee depuis le 31 décembre 2020 man dama hospitalisé Fann parce que dama jur un enfant prématuré de 7 mois ñu ne ko yow est-ce que mas nga massé Ousmane Sonko en tant que patron mu ne waaw première fois bu mbëkkee ñëw ci kër ga man maa ko massé waaye nag damay seede de ma lire ci français ngeen dégg oui la première fois qu'il est venu à notre institut une autre fois mais je voudrais préciser qu'il ne s'est jamais mal comporté avec moi ni avec personne en tout cas pas à ma connaissance mu ne massé naa ko waaye amul dara lu ma wax ci ñaaw ci ñu ne ko est-ce que am nga lenn looy yokk ci li nga wax mu ne 22 heures démb aji daf ma woo téléphone ne mi ngi ñibbi parce que dafa ëmb ñu ne ko wax aji ku la ëmbal mu ne du ko wax waaye benn autorité la ba léegi kay wax de mu ne ma insister mu ne ma dina ma expliquer mu ne aji mi ngi ma woo 18 heures mercredi 3 février pour me dire que papam day porter plainte Ousmane Sonko ndax moo ko ëmbal ñu ne ko lii rek ngay wax mu ne waaw ñu jox ko mu signé ñu woowaat ko wax naa la suñu gendarme yi dañ lay càmbar ba nga tuy ñu woowaat ko mu ne
dafa am ay précision yoo xam ne dinaa ko indi mooy wax de Ndeye Khady Ndiaye borom kii ba salon ba mu ne Ousmane Sonko fréquente mon établissement depuis plusieurs mois. Il s'est toujours bien comporté et ne s'est jamais manifesté. Il ne voulait même pas être reconnu par les gens ici à l'établissement. Adji Sarr n'est pas la première à avoir massé Sonko ici. Même en étant couché, Sonko se couvrait la tête. Il ne laissait jamais apparaître son visage. Une fois, il est venu, j'étais seul à la maison. J'étais enceinte. Ce jour, il n'a pas pu faire de massage. Pourtant, il est venu m'offrir 40 000 francs. Il m'a dit que j'étais une bonne personne et qu'il a remarqué qu'ici, on ne triche pas. Il m'a dit beaucoup de bonnes choses sur nous ce jour-là. Je voudrais vous dire que ce qui s'est passé entre Sonko et Adji, quelque chose, cela m'étonnerait beaucoup parce qu'il s'est toujours bien comporté dans cet institut. Mu ne li ñuy wax ne am na ci biir institut dina ko jaaxal trop ndax Sonko musul def lu ñaaw ci biir institut bi te nag mës na ko fekk sax ci institut bi neen jour boobu maasawul Sonko yëkkati 40 000 francs ne bu maa ngi ëmb ba 10 mu may ma ko ñoo ne ko est-ce que am nga loo ciy yokk mu ne déedéet est-ce que am nga loo ciy yokk mu ne déedéet ñu jox ko mu liir ba mu liiree ba pare la wax ne liir signé gendarme yi pare gunde woowaat Ndeye Khady Ndiaye le 5 février Ndeye Khady Ndiaye dafa am lu ma ci war a yokk parce que wax day leer ñu ne ko lan nga ciy yokk mu ne je voudrais ajouter certains faits sur l'objet de votre enquête sur laquelle vous m'avez entendu d'autres jours sama employé Aïssata Ba mook Adji ñoo daan maase Sonko nee na ma laata ñuy pare massage bi Adji nee na ma Aïssata Ba nee na ko Adji def na ko génnal cabine bi mu ne Adji a appelé au téléphone un individu pour lui demander de venir. C'était un appel normal et la discussion était audible. L'interlocuteur a demandé est-ce qu'il a éjaculé et Adji a répondu oui, il l'a fait en lui demandant de venir vite pour aller à l'hôpital. Lorsque son interlocuteur a tardé à venir, elle a rappelé la personne pour lui dire de faire vite. Aussi, je voudrais signaler que le jour des faits, elle a reçu sa nourriture dans la résidence Mamoun. Ndaw si may wax de nee na ba loolu amee daw si na waa ji gaawal jël si ma yóbbu ma hôpital ndax man ni waa ji génn na te li ko jaaxal moo di Adji amutoon xaalis boobu waaye fan yooyu yépp lekkam résidence Mamoun la doon jóge mu ne du benn yoon du ñaari yoon woona sama jëkkër di ko wax na ko waa ana Ousmane Sonko lu tax Ousmane Sonko ñëwul tey lu tax Ousmane Sonko kañ lay ñëw Ousmane Sonko ratati ratata du lépp sax laay wax ci PV li damay jukki rek ci am solo mu ne di ko laaj avec insistance Ousmane Sonko mu ne pour ma wax leen man waxuma de ne xaj mu ne pour ma wax mu ne gendarme yi pour ma wax leen ne leen ndaw si Adji nu mu mënee manipuler c'est une fille manipulatrice elle a acheté un test de grossesse pour nous faire croire qu'elle était enceinte juste pour pouvoir quitter la maison la nuit mu ne dafa dem jënd test grossesse pour wan ñu ko rien que pour mën a génn ci guddi googu ànd ak ki mu waxoon pour mu jël si ko ñu àndandoo na mes dem nee na pour le prouver voici le carton où se trouvait le test de grossesse mu ne ba muy dem ñu ñëpp dañ ko yërëmoon triste mu ne moo tax ba mu déggee ñu koy wax waxi viol la xam ne am na leneen lu laxasu ci mbir mi ba mu déggee ñu koy wax leneen lu dul waxu viol mu ne am na leneen lu dul laxasu ci mbir mi
ñu ne ko loolu rek ngay wax mu ne waaw yam ci loolu léegi nag jërëjëf suñu waay takk der yi xam ñoom dañu def liggéey bu mucc ayib joxe ñu indi confrontation Aïssata Ba ak Adji Sarr mooy ñaar ñi àndoon doon maasa Ousmane Sonko Adji Sarr na Aïssata Ba génn ñu ne leen est-ce que yéen ñaar maasa ngeen Ousmane Sonko Aïssata Ba tontu na waaw mardi 2 février ñu ne ko est-ce que mën nga ñu nettali mu ne sona nañ ci porte bi Adji moo dem ubbi Adji daf ma laaj na ma demal ubbi ma ne ko yow yaa war ubbi parce que man léegi laa jóge ci massage nga dem massage demal massage mu ne Adji ba mu ubbee mu wëlbati ko na ma Ousmane Sonko la waaye melel ni ku ko xamul Aïssata nee na loolu la ko Adji wax mu ne Sonko ñëw def li muy def dem sangu ñëw te duñu war ko maase mu ne ñu def suñu massage à 2 ba ci digg bi mën naa ko wax oui effectivement gendarme yi na ko yow Aïssata est-ce que ba nga génnee cabine bi nga bruit ci cabine bi avez-vous entendu un quelconque bruit émanant de l'intérieur mu ne déedéet ñu laaj ko na ko yow lu tax nga génne Adji mu ne Sonko moo ko wax na ko mu génne Adji ñu ne ko est-ce que ñu laaj Aïssata na ko est-ce que massage à 2 ci salon de massage d'accord nañ ñuy bàyyi benn jigéen rek mu des ak masseur bi ak mu des ak ki ñuy massé mu ne déedéet ñu laaj ko Adji Sarr mu ne def naa ko plusieurs fois ñu ne ko est-ce que am nga loo ciy yokk mu ne déedéet amul dara lu mu ci yokk ñu woo patron bi woo Adji Sarr pour confrontation ñu ne ko Ndeye Khady Ndiaye yow yaa moom salon bi est-ce que yónnee nga Adji Sarr message lundi 1er février 2021 pour wax ko na ko Ousmane Sonko mi ngi foofu mu ne waaw mais du woon Ousmane Sonko moo fa ñëw lundi il est venu à l'institut le mardi mu ne ba muy ñëw nag boobu man dama sonnoon parce que maa ngi jóge ci ëmb mu ne sama jëkkër moo ma woo j'ai alors appelé Adji qui me l'a confirmé sama jëkkër moo ma woo na ma Sonko ñëw na pour maasew ma woo Adji dëggal man loolu mu ne ma massage à 4 mooy massage 2 personnes moom lay def ak Aïssata Ba mu ne ginnaaw ba Sonko demee ma woo Adji na ko est-ce que client bi dem na mu ne ma waaw client bi dem na waaye moom sax mi ngi dem parce que dafa ëmb mu ne moto Jakarta lay jël waaye nee na sama jëkkër di ko topp ba gis ne oto bu ñuul kukk moo ko fa jël si ci buntu institut bi gendarme yi tourné na Adji dégg nga li Ndeye Khady wax est-ce que mën nga kaa confirmer mu ne je confirme qu'elle m'a appelé pour me demander si Sonko était à la maison aussi je suis sorti la nuit à bord d'un véhicule pour aller à l'hôpital yaa ngi dégg Jakarta laa jël fële fii mu ne la oto moo ko yóbbu hôpital pour ñu def prélèvement vaginal pour am ay preuve ci Ousmane Sonko ne da ko violé
ñu ne ko yow xanaa da nga planifié woon oto bi lay jël si ñu laaj ko aji mu ne déedéet ginnaaw ba ma pare Ousmane Sonko laa dooga woo mun ñu ne ko lu tax nga fen sa patron parce que yow da nga ne ko da ngaa ëmb da ngay jël Jakarta pour ñibbi sa yaay la ko sax lu tax nga fen sa patron ci fa nga den jëm mu ne parce que dama daan bañ mu dute ci man foog ne damay def massage à domicile yenn client yi ñu ne ko day Khady Ndiaye aji nee na musoo koo dàq ci lim wax Ndeye Khady na ko loolu amul dàq naa ko fukki fan ak juróom pour li ma waxoon mu ne du fukki fan ak juróom aji de nee na du fukki fan ak juróom juróomi weer la dafa arrêté woon travail mu ne Ndeye Khady Ndiaye dama ko dàq juróomi weer parce que dafa ñëw ne ma yaayam dafa faatu may lijjanti ba xam ne anniversaire la demoon yaayam du yaayam ma faatu woon ma ne ko jëlal say bagage nga dem aji na waaw dàqoon na ma bés boobu waaye dama ñaanoon permission parce que sama sœur moo décédé woon ñu laaj patron bi na ko est-ce que mas nga maase Ousmane Sonko mu ne ñaari yoon ñu ne ko est-ce que ba ngay maase Ousmane Sonko dafa yoroon gànnaay mu ne man de musuma gis personnellement je ne l'ai jamais vu avec une arme lors des séances de massage ñu ne aji yow est-ce que mën ngaa dëggal ne Ousmane dafa yor ñaari gànnaay saa yëpp mu ne waaw dama koy dëggal ñu ne ko est-ce que am nga loo ciy yokk mu ne amul dara lu mu ci yokk loolu nag mooy dernière confrontation bi li ci des nag ay photo la ak i document léegi pièce jointe yi mooy copier yin jox Adji Sarr plainte bi non ki ko bind ay na de dafa viser article 283 maanaam dafa xam sax ba xam ci lan lañ war a mën a toppee Ousmane Sonko ma ne est-ce que du avocat wax ma avocat ne avocat maître avocat moo ko bind léegi nag dem nañ ñu def ci prélèvement yeeg yooyu rapport médical bi moom bugguma ci yegg parce que comme tamit jigéen la dañ koy suturaal def nañ ci rapport médical wax nañ ci xam nga prélèvement vaginal buñ ko defee loolu yépp daanaka mbiri daal foofu lañ ci tolloogu dañ ko topp nag parce que PV yi wax naa leen lépp li ci am kon gars yi affaire yi comme ni ma leen ko diggee woon def naa ko dama leen di wax rek ne ku nekk nag yaay xool noo koy jàngatee dégg ngeen ku nekk la mu wax patron ba dégg nga li mu wax teg nañ ko pression di ko 40 minutes pour mu changer version mu ne du ci génn am prématuré 800 grammes ak yépp kon gars yi sant leen gërëm leen bu baax a baax tàggatoo ak yéen topp nag mbir mi bu baax a baax ba xam fan la wànnante du mujjee ak i gëtam waaye danañ jaadu rek ñu xam lu nekk ci li nga xam ne mooy këyit gi wax naa la na leen man su may waxtaan wala may bëgg di wax damay bëgg di teg këyit kon di sant ñëpp di gërëm ñëpp la famille di ñaan la famille ñuy waxtaan avec moins de passion ku nekk ak sa gis-gis ci mbir mi ku nekk ak sa point de vue
mais nañ nangul ku nekk point de vue ci yiw ci yar ci ay teggin kon jërë ngeen jëf kon xam naa bu laajaatee ñu dellu siwaat ak yeneen rebondissement rek ñu dellu siwaat yeneen rebondissement ay ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag way war nañ koo fent de aji foo nekk aji ban kër kan nga nekk aji ku la làq ah Senegalais sunu gaal kan leen joxe manko Senegalais sunu aji foo nekk say mbokk ngi lay laaj de aji foo nekk ku la làq say mbokk ngi lay laaj de ngi lay jàmbat